Franc man Fadam man maa wax ne man Fadam maa wax li may wax nii na ko àdduna yëpp dégg Franc yaa ngi may seetaan boo bëreeg Boy Niang loo ko def du ma bett boo bëreeg Omar Kane Reug Reug loo ko def du ma bett boo bëreeg Sa Thiès loo ko def du ma bett mais boo bëreeg Balla Gaye 2 ma tiital la gars yi Balla Gaye numéro 2 c'est un grand champion te kuy wër tokaar ci làmb tokaar koo xam ne saa yi génn du fi kenn du ko foogee jàppal Balla Gaye numéro 2 ku ko xeeb ci làmb xeeb ndaanaan ku xeeb Balla Gaye 2 ci ndaanaan ci làmb xeeb champion ku xeeb Balla Gaye numéro 2 ci làmb xeeb mbër mu am pexe te moo xam ne nii bu gisee làmb day exploiter làmbam combat boobu nag bokk na ci combat yi nga xam ne nii monde de la lutte yëpp ñu ngi taxaw di ko xaar combat boobu bokk na ci combat yi nga xam ne nii tey jii képp ku nekk ci làmb rek yaa ngi xaar diggante Balla Gaye numéro 2 ak Émile François Gomis ni Modou Lo Sa Thiès taxawee Boy Niang ak Reug Reug taxaw ni ñuy xaaree retour de Ama Baldé noonu la ñuy xaaree diggante ki nga xam ne ni tey jii mooy Émile François Gomis Franc li ko booleeg Balla Gaye dafa yaatu Franc li ko booleeg Balla Gaye dafa yaatu Franc li ko booleeg Balla Gaye dafa yaatu lool ci làmb te li ko booleeg Balla Gaye numéro 2 ci làmb bu ci njëkk mooy Balla Gaye numéro 2 daa préparé Eumeu Sène duma ko daan ko Franc ñëw daan Eumeu Sène avec manière Balla Gaye numéro 2 daa daan Amdi Moustapha Tine Franc ñëw daan Tapha Tine duma ko daan ko te ñoom ñaar ñëpp ñoo mujjee daan Tapha Tine Balla Gaye moo mujjee daan Tapha Tine Franc moo mujjee daan Tapha Tine